jamono metti ndaw dëkk ci kër geesu xool yaayam gaz jeex mu war ko jënd mënu ko jënd wala ay frère am toog war a lekk mënuñu lekk kooku lu yëngal deret bi day yomb lu yëngal xol bi itam day yomb parce que Sénégal moo metti et metti bi fépp la ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal pour man ndaw ñi nga xamante ni tey ñooy jóg di def di taal di yàq di toj fi ñu toll la dimension bi ñu nekk la koo ci ñëw sax di waxal naan ko non bul taal parce que réew mi mën nañ ko régler ci jàmm danaa la dégluwuma la parce que kooku pour nga wax ko lu mën a dégg du yomb day mel ni période bi tamit xale yëpp commencé dugg ci mbënd mi di dem da ngay mooy dëgg dem naa gaal gi këpp mais su gaal amaatee damay demaat parce que ni réew mi mel moo naqari waaye loolu nag ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw yi dañ ci am part de responsabilité état itam am ci part de responsabilité pour man réew bi nga xamante ni wala kër gi nga xamante ni ñun ñëpp ko bokk dañuy jéem a fexe xool nuñ koy jagalee ngir mu jag et man bokk ci sama philosophie ak ci sama gëm-gëm dama gëm ni lépp loo xamante ni jàmm mënu ko defar dégg lu baax li ma la lépp loo xamante ni jàmm mënu ko defar néew ma ay du ko defar de mais bu koy defar tamit dina metti torop bu ko ay di defar dina metti torop mais na ñun ndaw ji dellusiwaat jëlaat ni ñu koy waxee delloo siwaat suñu xel xam ne réew mi lépp lu yàqu ñun la yàqul mais na état bi tamit delloo siwaat seen xel xam ne réew mi leen askan bi di dénku ñu leen ko pour ñoom ak seen ay doom ak seen ay soxla dañ leen ko dénk ngir Sénégal jag nañu jàppalante après nag comme j'ai dit non ñu may ma rek après comme j'ai dit politique la gis nga da ngay wax rek gis staff bi commencé jege si parce que ñoom waaw boo laalee rek dañuy ñëw taxaw parce que dëgg la parce que dafa naqaree wax. mais est-ce que il faut tamit ngeen wax parce que ay porte-voix nga góorlu ma la am ay seen i topp seen dëgg la man Ngaaka yàlla dimbali na ma ba maanaam lépp lu ma gëmul du ma ko wax lépp lu may wax tamit day fekk ma gëm ko 2011 bi dëkk bi di tàkk su ma yëkkatee sama tànk dama lay wan cicatrice j'étais là-bas maa ngi foofu bi dëkk bi di tàkk ci ticket présidentiel j'étais là-bas maa ngi foofu Ngaaka dafa mos a bokk ci ay mouvement yaa naa mara ba xaw bi ñuy jógee assemblée nationale muy daw bay damm j'étais là-bas maa ngi foofu Matador Sarenzo ndem si yàlla ko yàlla yërëm bi dëkk Géejawaay bi leen policiers yi di jàpp maa ngi foofu Ismaïla bu 814 ak benn boy bu ñu doon wax xiif maay ñu bokkoon jamonoy mbaarikaal dañuy dugg ville di daw ba dugg ci benn koñ boo xam ne koñ bi def na teg ba fa lépp nekk ay gendarme ñun ñett kese boobu mënuñu daw reculer parce que mënatuñu rëcc ñuy jéem a avancer mais dañuy daw ba ci yàgg xiif maag dama baax xam naa dina ko dégg parce que mi ngi dund mu jekk saa dama Ngaaka ma kóol lañ parce que nekk na li jënd problème boppam mu ne ma Ngaaka mais xoolu ma ko quoi ñu ñett ñooy ànd mais da ngay ragal def benn sës gars yi indi la problème mu ne ma Ngaaka ma ne ko waa xiif maa lay dégg mu ne ma damay saw pour walla pression bi fu mu tolloon est-ce que ay dégg parce que boobu ndaw laa jël laa et puis am na loo xamante ni bu demee ba jar laay wax de wàcc ci tali bi xeex dañ koy def mais yaakaar naa ne eggaguñu foofu. mais jeunesse bi li ñuy xeex mooy li nga xamante mooy injustice bi am ci réew. déggoo ma la dafa am loo xamante ni bu demee ba egg ci xeex eggaguñ foofu. jërëjëf te su ma nee la eggaguñ foofu.
boy mënoo jël yëpp nag. Sí, normal. Llámalo el café, KBC.